ne ñëw ngir nemmeeku jumaa ji nga xam ne ñun bokki taaliba yépp ñoo fi ñëw ngir defal ko Serigne Touba. ne bi ñu tàmbalee liggéey bi boobu ak léegi mu am ab diir waaye yàggul noonu nag fa tabaarakallaa tey ñu fas yéene koy inauguré ne ñu àndoon ko Serigne Saliou Mbacké ne ñu nekk ci nag ne amoon nay plan yu bari ne ba Serigne Saliou ne mu tànn ci plan yooyu yëpp benn plan ne yàlla dogal ñun taalibe ñu jublu ci ne man ak samay morom ne ñu jàpp ci liggéey bi ne di ko liggéey nag ba tey yàlla dogal mu sotti ne sëriñ bi jàppoon tey jii fa tabaarakallaaw ñu war a jublu àjjuma ngir inauguration bi ne jumaa ji ne comme niñ ko waxe ne jullit yépp ñoo ko bokk ne du murid rek ñoo ko moom de ne waaye nag yàlla dafa dogal dañ koo jagleel maam Cheikh Ahmad Bamba ne moom mi nga xam ne moom la ñu gëm ne man nag maa ngi gërëm yàlla ne ci fa sant yàlla bu baax ngir ñi ko tàmbali woon ci laa bokk ne may gërëm yàlla ci bi ma mayee kartan fa tabaarakalla ba ma fekke mën a gis bis bii nga xam ne moom la ñu war a inauguré Masaalikul Jinaan ne xam naa ni sëriñ bi yaakaar naa ni sa xol sedd na ne ñun taalibe daal ñoo ngi taxaw buñ ci amee dara lu ñu war a jubbanti nga wax ñu ko rek ñu taxaw ci ne ndax kat ñun sa bànneex rek la ñuy wut ak lu baax lu rafet ne ak lu méngoo ak bëgg-bëgg maam Cheikh Ahmad Bamba ne amul lu rafet ne ba weesu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne weesu maam Cheikh Ahmad Bamba ne moo tax ñun bokki taalibe lépp lu ñu def rek xeeb nañ ko ne maa ngi lay wax bismillah ne ndax yow yaa ma wax ne man maa war a dalal gan ñi ne yaa ma ko wax de ne looloo tax tey Mbàkke ma di la dalal ne di dalal sama mbokki taaliba yëpp ne di leen xamal ne la ñu ci bëggoon ne muy jumaa ju doon jumaa ju mucc ayib ne nga xam ne bu ñuy lim jumaa yi rafet yi ci àdduna bi ne ñu limaali ko Masaalikul Jinaan ne sëriñ bi tey nag aw ma dara lu may wax ne xanaa di la gërëm ne di gërëm it ñi nga fi wuutu ne ndax ñoom ñëpp dañ maa jàppale woon encouragé ma ne ngir ma sottal ko ne damay wax ne liggéey Masaalikul Jinaan liggéey ñëpp la ne waaye kon ñun waa communauté Mouride ne war nañoo am sag bu day ni Masaalikul Jinaan ne bi nu defaree loo xam ne muy néegu yàlla ne mu mucc ayib nag ne incha allah ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ay nit dinañ jógee ba bitim réew ngir ñëw seetaan si Masaalikul Jinaan ne ndax ay nit ñu ngi jógee bitim réew di seetaan mosquée Assane II
ne ak yeneen i juma ne ñun daal ñun tabaarakallaahu ñun askanu murit ñun ñi nga xam ñooy yoon wi ñun ñëpp war nañu am fierté ci Masaalikul Jinaan ne man nag lépp lu ma defal Serigne Touba ne ak lépp lu ma defal Touba it xem naa ko ne xem naa ko ne bu nu yàlla dimbalee ba nga noppalu ne dinaa la nuyu si ne wax la yeneeni xalaat yoo xam ne yaakaar naan dina baax ci Touba ne te dina baax ci yoon wi ne loolu boo ma ci joxee ndigal rek ne ma jublu ci loolu ne yàlla na yéex ba ma wuy ji sama borom ne man loolu rek laa jàpp ne ab taalibe laa rek bu war a dox ci yoon wi ne ngir bëgg am ngërëmal sëriñ Bamba. sëriñ bi nee na mi ngi lay dollee sant bu baax di la gërëm ci nim la ko daan waxee naka jekk ndax yow président sëriñ bi nee na xam nga li nga séq ak yoonu murit xam na li nga jàpp sa diggante ak sëriñ Touba ndax nguur boole wala ak yoonu murit mu ne loolu nag sëriñ bi jàpp na ko te sa tànk tey yii firnde la ci ndax wàccoon na la sax mu ne boo yónnee woon mu jàpp ne teew nga kon mi ngi lay sant bu baax kon ci ànd bi nga xam ne lii nga xam ne yéen a ko bokk muy ubbi teg jumaa ji kon sëriñ bi dafa wax ne mu ne na sa xel dal bu baax ndax sëriñ Touba dafa waxoon ne an na man waasala nii laa yu xaridu duni wii fa inna yakunu mi innal muxarabina wa anna man wasalina li dunya faxat fa inna allaha yukrimuhu maa daama xëyuk nee na képp koo xam ne ñëw nga ci man te àdduna taxulaa jug suñ borom dana la boole ci ñi ko gën a jege ku ñëw ci man nag te àdduna tax laa jug suñ borom dana la teral sa giirug dund mu ne kon képp ku yaakaar sëriñ Touba na nga xam ne suñ borom dana la teral sa giirug dund nee na kon mi ngi lay fàttali lam la waxoon rek ba nga ñëwee Touba mu wax la ko ci làmmiñam ci li nga xam ne jëfal nga ko yoonu murit te ñëpp xam ko muy loo xam ne moom da koy fàttali mu ne te wax na la ko keroog mu ne kon loolu na nga xam ne du ko fàtte ñim ko séqalit duñ ko fàtte kon cant rek la la ameel ak ngërëm ak di la ñaanal mu ne ñaan giit mooy suñ borom dëgëral la gën laa dëgëral kàttanal la gën a dolli sag wér nga gën a wéttali réew mi lu yàgg ndax loolu bëgg-bëggam la nee na itam mu ne la nga ko waxoon bi campagne bi jub mu ne dégg na ko bu baax lam la ci waxoon it foofu rek la ci nekk mu ne ndax sëriñ bi dalaa waxoon ne mu ne daf fee nekkoon ak ay kilifaam sañu ta def sañu ta dindi léegi nag ndegam yàlla def na moom mu nekk fi te xam ni nga demee ci moom lépp loo xam ne lu ko war la sa diggante ak moom nee na mi ngi ci te mi ngi ci bu baax a baax mu ne te gën dina la ko gën a leeral ba nga gën koo xam mu ne kon mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax waxtu wi dafa jot te sëriñ bi ñàkkul lu mu bëgg a wax ak yow waaye mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jëf yi nga xam ne jëf nga ko ci yoon wi jëf ko ci réew mi ndax lépp looy jëfal réew mi
bu dil Touba it cant gi war na ko ndax Sëriñ Saaliw bi mu fi toogee màggalu Touba ga njëkk a jàll ba gàmbug Tiwaawoon accès dafa yónnee ci ndaw ne lépp loo defal Touba nanga ko fa def mu kon loo defal réew mi rek moom nga ko defal te réew mi sa jëf ñëpp gis nañ ko kenn fàttewu ko jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullah